أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان sëriñ bi nee na soxla woo leen la leen di gunge ci bàmmeel di leen fa wettali bala ngeen caa dem te mooy jëf ju yiw imaan ak islaam ak ihsaan nag moo leen di gunge. imaan mooy nga bañ a bokkaale yàlla ak dara. islaam mooy loo man ci liñ la digal nga def ko. ihsaan mooy boo koy def buñ ca àndeeg yow nga def buñ ca àndut ak yow nga def. wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo mas naa laaj benn waay foo nekk muy waxi dëkk. sëriñ bi ni ko man day léeg-léeg may laaj kenn foo nekk muy tuddi dëkk. dama bëggoon ku ma ci laajati rek mu ni maa ngi ci waajib ak man doob di sonni noppali ci mu baax. daal di ni gees sëriñ bañi ñaay ni ko ana yow foo nekk mu ni ko maa ngi fa nga ma bawoon. mu ree ni ko waa joojoo la sax waaye kon loolu mu wax ngay wax wér na. waajib mooy lu war mën doob mooy luñ sopp mu baax mooy lu dagan. أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان